maa ngi fi. noo tudd. Myriane Bampo. Ñilaan. Myriane Bampo. Myriane Bampo fan nga dëkk. Sicap Mbao. sa rencontre ak waa Jolof électricité naka la demee. fan ngeen xamante wala da nga nan nga def bañ jël la stage da nga déposé da nga def sa demande wala. directeur bi moo ñu doon jàngal moo ñu defal formation. ok ñu defal formation. léegi ba ñu paree nag. ma jël ñu stage. donc ce qui veut dire que Padane moo nekkoon seen formateur quoi. waaw côté pratique quoi. après ngeen pare mu jël leen stage. stage. loolu yombul ah exploit la def de parce que stage dafa jafe Sénégal quoi. loolu moom waa sandil kàddu rek ci Jolof électricité ak ta témoignage naka nga gisee seen liggéey ak est-ce que personnel bi vous êtes bien traité ñu ngi leen di won secret yi liggéey bi. waaw ñu ngi woon secret liggéey bi moom ba ñëwee fii ba léegi moom. ah bàyyiwuñu benn yoon chaque fois bu ñu amee chantier daf ñuy woo ñu ñëw. ouais en plus ñuy jox liggéey métti daal. waaw maanaam daal mu ngi leen di tàggat quoi. waaw macha allah kon boo leen fi jógee normalement seen kër yi bu ñu amee problème courant war ngeen ko mën a gérer. kay moom commencé nañ. macha allah macha allah bu ñu amee problème jarul ñuy woo sa électricité. macha allah dañuy woo électricien dañuy ñëw rek. gérer ko seen bopp macha allah en tant que ndaw en tant que jigéen aussi nekk jeune sénégalaise lan ngay conseiller sa morom yi surtout jigéen ñi. jigéen ñi moom maa ngi leen di ñaax ñu ñëw ci affaire kii ñu def ay formation daal. waay ndax état baa ngi fi ñu ñuy jàppale ak ku mel ni suñu directeur bi. macha allah ak macha allah tonton Cheikh aussi. macha allah macha allah tonton Cheikh def na ci affaire bi torop. macha allah ndax moom moo tax ñu def kii bi ñu def. formation bi daal macha allah ñu macha ci allah jàppale. macha après allah dinaa ñëw teg ci loxoom. macha allah maa macha ngi allah ñaax suñu morom jigéen ñi. ñu ñëw change ñu ñëw def formation prof. salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suñu deuxième partie émission la ñuy door nii léegi ba léegi ñu ngi dalal Padane Birane mu nekk aussi koo xamante ne comme li ñu